ma ñëw mu génnee awraam taxawal ko ni ma danga ciy teg sa loxo nga koy xëcc léegi ma teg ci sama loxo di ko def noonu ba si yàgg mun ma dangay sëgg ma jógal ko dugal ko sa ginnaaw su ma ko defulee noonu kon siti bi du mën a génn man tam ma daal di sëgg mu jël awraam dugal ko sama ginnaaw. boobu ñaata bi boobu maa ngi am 10 ans boobu mooy début bi li ma fàttaliku léegi bi mu fompalee ba pare moom mu fomp bosam tamit daal ni ma demal léegi à chaque fois daf may woo même heure 2 heures la may woo jàpp 3 heures mais yeneen jours yi su ma woowee du ma waxaat siti bi nga may génneel day taxaw si buntu bi woo ma woote boo xam ni ñëpp ñoo koy dégg su ma ñëwee mun ma toogal mu toogal ma si lal bi jàpp ma di disaay samay weet di ko nàmp jël loxoom dugal ko si sama biir taat ba pare nag jël làmmiñam dugal ko sama biir gémmiñ léegi su ma demee ba tëral ma si lal bi rek daf may tëddee mais à chaque fois man damay def sama kanam damay nëbb sama kanam duma jàkkaarloo ak moom léegi yeneen jours yi chaque jour daf may tëddee noonu bi ma demee ba am 11 ans dafa commencé woon di ma tegal ay film porno ci téléphone am. moom sa papa woon. waaw bi ma demee di tegal film porno daf ni ma lii bul ko wax kenn ba pare viol bi aussi bu ma doon tëddee dañ ma bu ma ko wax kenn. boobu ana waa kër gi. waa kër gi ñu ngi fa woon kër famille la. kër famille. waaw. xanaa sa yaay dina fa woon. sama yaay day liggéey chaque jour. waaw. moom ñaata doom yi jigéen la. ñoom benn doom rek lan am muy man. waaw yow fii unique nga. waaw. léegi nag ngeen nekkoon ci kër gi. waaw ñu nekkoon ci kër famille. kër famille. waaw. moom sa papa benn jabar la moom wala ñaar. benn jabar la amoon muy sama yaay. mais yow xanaa daawoo dem di ko wax mbokk yi ci biir kër gi. daanu ma dem ci kenn parce que man aw ma woon xarit jàngi moo may génnee su ma wàccee damay ñëwaat suñu kër du ma génn du ma seeti kenn suñu kër rek laay toog te sama papa aussi daf maa teeloon terrorisé parce que bi ma nekkee xale daf ma doon dóor chaque jour daf ma doon dóor dafa teel a yóbbu sama fit moo tax ñemee ma ko wax sama yaay te mook sama yaay dama leen doon gis ñuy xeex. di xeex. waaw lu bëri yoon daan naa leen gis ñuy xeex ba jour bi ñu fay jógee ñoom ñaar dañ doon xeex bi ma ko waxee sama yaay ba ñu fay jógee jour boobu dañ doon xeex moo tax aw ma fitu wax ko sama yaay parce que gisuma ko mu respecté sama yaay wala mu jox ko cër moo tax ma ni bu ma ko waxee sama yaay tam kon daf may rey. kon yow mosoo ko wax sa yaay. mosuma ko wax sama yaay bi ma demee ba am 14 ans mu commencé continuer di ma tëddee chaque jour ma dem ba maat man ko sama yaay bu ñëwee dinaa ko wax mun na bis boo ko waxee ba indi fi problème yow yaa koy yëg léegi bi sama yaay ñëwee hésité naa sax ndax ma wax ko wala ma bañ koo wax mais dama ni bu ma ko waxul tey yeneen jour yi du ma ko wax comme que xas naa ko ba wax ne sama yaay su ñëwee dinaa ko wax léegi sama yaay bi mu wàccee ma de wax ko ma ni ko man sama papa lii la may def mun ma dangay fet ma ni ko dëgg la mun ma looy gis ma ni ko lu weex laay gis léegi mu daal di dem sama papa wax ko mu ni ko yaay déglu waxu xale kii day fen sama yaay. cette fois ci moom façon position bu nekk naa la fa dugal naa la jural la kat bureau la kat lépp naa ko def katante bu neex sax naa yow. non yow tamit de bu ma ragal bu xajar yow man xam nga ni man bu ma la jàppee lu ma lay def rek ma lay neex bu ma ragal damaa bëgg nga ñëwee ma xam bu ma ñëwee bu boobaa daje bi ci lay gën a neexee xam nga nee nga du ma la doo may dara te lu ma la may nga jël man maa la dul may dara yow liñ ma bureau liñ ma juutal wala juutal ma bureau ma katt yu neex wala yow bala maa katt sax yow damay jël la def ko sa koy mu tooy wala ma def ko mat yi maj yow bàyyi ba ma jàpp la. sama be yaa ngi may rey instant bi nii yaa ngi may dajji instant bi je te jure maa xoolal instant bi wax yow sax maa ngi commencé ko dal naa ba taxaw nii instant yi moom envie rek gis la su ma mën ñëw léegi damay ñëw gis la nii ñu kattante ma mu neex instant yi moom macha allah su ma la jàppee man dinaa nàmp dinaa maj sa dara bi dama koy maj ba nga xamante ne xongal bi day weex sax. bon kon bee yaa ngi ko dal nii loo bee la xoolal waroon naa laa jege instant bi su ma la jege ba tiisa ko dinaa ko kaay sa yi kare di ko maj wala dangay daan te dara du xewagul te xoolal nga wax noonu loolu naa na màcc sama data bi ma ko bëgg dama bëgg nga dima ko facal jëlal ma sa laam bi dugal ma ko ci sama dima katt laam bi xam nga loolu dafa neex. ñëwee mant laay jël mant boole koog lem dama lay sumee ma diw ko sa ween yi wàcc ba sa data bi léegi su may màcc dañuy flirté ma commencé si ween yi nag di màcc ween yi di mar lem beeg affaire bi di mar beeg si data bi ma màcc data bi màcc ba nga ma xam ne day weex taal
teg ci mante bi day dugg si biir saf-saf beneen affaire su ma paree nag xam ne da ngay excité wu ma doog laa kat yu neex te yàgg. am na fii rek laa bëgg nga jël biir ak mante boole ko ci pool saf ni sotti sama data bi di ko màcc waaw dama la ko ñaan wala ngaa jël sa pool bi di ko dugg sama biir pax dama bëgg nga jël ko di ko wërale ci kaw di ma gën a excité. loolu kay bul sax am looy lii su ma bii maa ma lay kàtt moom koy bi dama koy frotté si dara bi frotté ko si lèvre dara bi nga xamante ni ndax mi day dem ba bëri su motu sax dama koy def ba nga saw frotté ko si dara bi ba nga saw xam ne damay teg rek mu jàll mu bës mu jàll dama koy bës ba mu sës duma la may dara naa la katt yu neex katt yu ba kenn musul katt xoolal danaa la def loo xamante ne nii fa ngay jaaree yow non loolu quoi beneen góor dootu la sax waaw kay bébé defal loolu kon dama bëgg nga jël sa koy di ko frotté sama lèvre ba ma gën a excité ba sama yaram tàng xool nga jël ko di ma katt yu neex te du yow foofu danga may katt la ciy delloo. loolu da na to yomb parce que keroog moom bi ngay rii sama kaw noonu tu la tey nga damm sama koy bi tey nga ñëwaat fi ne damm lay katt nga mun a koy delloo benn dafa metti nag de xam naa ne tey moom ñëwee nga ma ko xawma da nga namel bu ëpp xawma mais bis ma la jàppee di nga rëcc la ma doon namee xam ne temps yi nii mooy loolu dama doon trën di teg rek temps yi mooy loolu dama la nam tellement dama gëj a kat faaw ma kat yomb yàlla tey mais bu naree yomb ñu bàyyi ko bëgguma dara lu yomb wala man maa la xiif te temps dama laa ñëw tellement sax man dama bëgg xoolal kati nay gaaw kon dama bëgg ngay def vitesse bu métti yoo xamante ni xool bu muy bëgg sonn wala ngay commencé waat di ko def naaj dugal naaj di mais bu dara yomb. dama tëkk yoo xamante ne nii moo tax duma la may dara il faut ma defal la bagage yow duma la may naara naa la gàtt ba nga xam ne ba mun sa mbaa duma teeb sa dara bi waaw baax na. yow bee nga tëkk dinaa la ko def dama laa namm dinaa dem di yàgg namm la namm sentir sa yaram namm defante yooyu yu baax xam nga nii da ngay teeb sama data bi mooy xool maa bëgg nga katt ma ba muy saxaar laa la wax xoolal buñ dajee maa yomb dara yomb. duma la may dara yow xam nga loolu waaw duma la may dara instant bi mooy loolu maa ngi nii tëdd man. boo waxaatee danga ma bàyyi nag dinaa la fekk foofu naa kat sa xol ma nga réglé mais yow xam ko ba xam mais yow sama ginnaaw ngay topp yow xam ko topp sa ginnaaw waaye yow yaay kiy topp sama ginnaaw keneen du fi toppaat ku dul yow bu yaakaar ne yow dangay dem yow naan danga may bàyyi yow ndax nga sa bopp duma ko sax def waaw ñun ngay topp ba tëdd. yow lan laa la waxoon man lan laa la waxoon mosuma la wax damay takk man mosuma dégg sa bi ma ne lew naa la takk mosuma laa wax naa la takk yow kon tey jii boo taxee fi naan ay li ma la waxoon nag waxuma dara man waxuma dara yow waxuma dara waaw tëkkuma la tey tëkkuma la ëllëg li ma la wax nii mu yam fi loolu la wax naa la ko tey bu ma indi lay problème yaa ngi may jaxase àdduna yaa ngi may jaxase daane ñëpp ñu ngi may coow bëgg naa nga bàyyi ma ne fi dool boo taxawee wax loolu yow ma xam ne yow du nga yow yaa waxoon fii naa la takk ba wax ne yow képp jigéen gu ma romb sax ay day la may sax ndax yaa ko waxoon fi may dégg yow de boo waxee takk dara doo ma takk waxoo la am dangay fen waxoo la waaw gis nga nag kaam waxal loo xamut gis nga fii nii xanaa kon danga am gel di ko nëbb moo tax te fii de beneen jigéen bu fi teg tànkam naan yow da lay nob yow su ma ko fekkee foofu naa rey ndeyam mais yow ku ma xamul yow mais yow xam nga ma yow yaay kiy topp sama ginnaaw keneen nag dafa dugg bu la rey mooy sa jaam bu fekkee keneen moo tax ngay xuloo ak man ak di dàggan fekkee man dana leer te bàyyiwu ma la ma lay neex ma lay naqadi waaw sa xol di futu te bu ma wax loo yaa ngi tànguloo sama xol bi